dama lay rey. dama lay lan. duma la bang rey laa lay def. tabaski bi daaw gis ne nga ma jëndal. papa mbaa tabaski bee tax papa xoolal li ngay nuru kenn xamatul lan ngay nuru léegi. waaye yow looy taxaw boo may leen dox ba pare kay da ngay dem. amaana mon dadi. waaye dima jégal sa liggéey nga amaana mon dadi. laa ko daqaaral. Dakar. du way dégg jaay jaasi nga yor ku ne xam ne naar dabbu su la ko yor dabbu. comme ci xew yu tendance. ah bon. 200 000 la 300 000 taxu koo fee sax. tabaski benn fan la defal loo mën ñun ci la yàpp sax boo ko jëndee indi ñu tabaskeel. maa ne boo ko defee ma ñu su la léegi ku lépp kaan ka gàll léegi réew nde mi yabali ma gàll de. kenn du leen fi jox dara laa wax. ci ngay ñàkk jom xoolal ci moom di xewaareel na xajo xew. papa kii joxaan la fi nekk. tu la ferme sama nga dum. Mas bay jàmbur. maa ne bu ko saboté ma ñu su la léegi. boo ko dégg waaye. opération tabaski. tuel bu Tambay Aliou Mbaye. waaw. warga yu moom saf na te neex teem guddi. Ndiaye mais war nga maam jaara. mooy warga. war nga maam jaara bi may tee maam jaara bi. kii maam jaar. moo nekk nii. tur de wuyu na borom. kaw ngeen. man jaasi nga yor xool ma ji. kenn mënu am jàpp. du réew. bu leen sama xasale. Bientôt sur votre chaîne YouTube Ndiambour Film.